waaw Diop a ngi noonu saabu bi lañ teg ci kaw waaw fourne bi lañ jël daal tëmbal ci ay saabu tàbb ci ay saabu. tàbbal ci ay saabu yu bëri. tàbbal ci ay saabu. ñu muur ko. waaw ñoom da nii caaxaan ak lamb. mi ngi noonu fourne bi nag def na ay xal. waaye teewul tàbbal nañ ci ay saabu. mais ay saabu moom boo ko tàmbalee ci fourne boo ko taalee moom waa dina xoromu de mais yéeme de. moom kenn du si gis mel. ñoom waaye ñoom ñu tooñante xaritam yi di waxtaan ak ñoom waaw ku fonk nitam la nag waaw exemple bu baax la ko aussi bu ñu woon pour yeneen bëri nit da ngay fonk sa nit waaw xarma la ñu koy jox waaw faa mu lekk waaw ndeysaan mi ngi tooñante xale yi et puis du bañ kenn du ko filmé ak yooyu noonu da lay bàyyi nga téye si téléphone waaw dafa mel ne day sar xale bi jox na xale bi ay mbir ñaari mus ñebe la ko jox Abdel ñaari mus ñebe la ko jox ndeysaan mi ngi doxaat moom Diop de mi ngi doxaat noonu dox def benn sëñ son xale yaa ngi doon di yuuxu xale yaa ngi yuuxu ñu ko bëgg ndeysaan xoolal waa ji di tëb xoolal waa ji bëggoon tëb daa bëggoon tàbbi gars yi bu ma ko gars yi téye ko ndeysaan bu ñu ko gisee du ñu am sago ndeysaan nee na ndànk nee na gars yi nañ def ndànk nee na gars yi nañ bàyyi leen nee na gars yi nañ def ndànk ndeysaan lii mbëggee la rek nit ki di gisee Wally Seck di tëb di yuuxu nit ki gisee Youssou Ndour tëb di yuuxu kii noonu lay gisee Diop de di yuuxu ndeysaan voilà mi ngi ci appel vidéo